mbaro di njaay ala bi ay borom njaay ay waay waroon naa mun a way sama gars yi tey nag ki ñu fàttaliku mooy ndongo mu Sëriñ Fàllu def na ci musique bi lu nekk donte ay atam taxu ko demee noonu nañ ko seetaan tuuti daal ñu fàttaliku ñëwaat. bi ma koy way presque pare fekk na sama cassette pare maa ngi jóge répété di ñibbi muy ñibbi fekk sama benn rakk ki topp ci man Fàllu xam nga rek ñaari tafoo dañuy jàppante chaque jour boobu ma jëli ko pour ñu ànd fanaani fi may fanaan fi ma dëkk ma ko jëlee ci saa si ñu ngi xuloowaat ci biir oto bi ma mer ma nit ci sam bopp wàcce ko ma ko wàccee avancé tuuti si la way bi ñëwee si laa ni mënuma ko bàyyi mënuma bàyyi lu tax bu dul dara ween bi nu bokk nàmp ma ak moom si la arrière jël ko dugal ko ci oto bi. da ngeen xuloo woon nga bàyyi ko ci yoon bi. xuloo ma wàcce ko si saa si la arrière jël ko ndax ko bu mu yéeg si saa si laa wàññee ko waat dellu fa may répété way bi quoi. noonu la inspiration noonu la way bi ñëwee. noonu lañ meloon daal. waaw mais xam rek xale moom ku ci yàgg dof. ku ci yàgg dof. dof waaw loolu mooy lan. loolu waxu mag la quoi. xale ku ci yàgg dof xam nga xelu xale. ku yàgg ak moom da ngay. dof quoi waaw ngay gën di màgg rek di gën di changé. dëgg la man ku ma waxoon ay di nga way nii du ma ko gëm man gëmoon ay way de. lu mën a mais faatu na nga nettali ko. mais yenn toj yi nga def bi nga nekkee xale. man à part sama jàng nekkee dana gëmoon ànd groupe nii suñu koñ comme booy Pikine daal déconné ba heure bu nu neexee ñu tëddi suñu yow dama ci menuisier métallique bi. wax ñu ban déconné boo xamante bi marqué na la. ay dem syndicat apparemment déconné yi graawoon na. déconné yi graawoon na. ay dem ay syndicat di sàcc ay mango. di ay màdd di ko jaayaat ñun loolu lañ doon amee xaalis maak samay xarit ay Dame Ndiaye Siré Aliba dañ daan def bu guddee oto yi maa ngay bu ñëwee. suñuy waayetee wala oto bi war a fanaan ñu yëg ci ko oto bi wàcc dàmba yi dem jaay. suñu xëyee am xaalis. ñu jàpp di ñu dóor. ak Pamadou Dia sama benn xarit bi. wala daan ñu blague aussi dugg ci boutique bi. naan ko noonu Ndongo Lo yaakaar naa ne su yàlla defoon ne mu ngi fii ba léegi aar bi dina metti parce que xam naa ne moom dina nekk ci loxoom mais nag jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam xëy na loolu mooy li gën ci moom dañ koy ñaanal àjjana yàlla dugal ko fa ci nu mu gën a seddee mi ngi noonu ñu def noonu ba beneen yoon.